ñu mën a oote xam ngeen ne mbooloo mii seex yi nga xam ne njàmm seexal na leen te duñ nelaw guddi duñ nelaw bëccëg di jaar nit ñi dina wan yàlla te loolu santaane njàmm ne digle yàlla lii la njàmm la ñoo tax daaru fees te kon gàcce maanaam a jërëjëf ñëpp du ànd ko la wàcc Moussa nag ku baax la ci Moussa lañ ko tuddee bàyyam jeexul dàq ci Moussa dara jox lépp leen waay lépp leen waay Sanga Ndiaye arrêté sa nit ñi ñëw nga ñëw boo toogee ba nit ñi laal nga ñëw mu bëgg a maak du sotti xajuloo fi yow rek ñëwal du gara bu ko laalal foofu de may ko mu ñëw tuuti yéen ngeen taxaw foofu bu leen ñëw de waaw kooku mooy Gaynde Passoir kooku mooy Bambara Waaro kooku mooy ca ginnaaw Bamako jàmmee ko defer ne ko yaay suma si Yoro Fall loolu leer na ñëpp waa ñu bari xam-xam la jàmmee ko defer kenn bokkul ci ginnaaw yàlla kon dara la jàmm ñu ngi siyaara di la tatagal arrêté leen ba ma la wax gannaaw njaboot gi booba kenn amul ku ko toog ba ma la wax ne kanaara gi booba kenn amul ku la toog dal leen bu leen ne bàyyi leen rek bàyyi leen loolu ci dara su leen noppi leen kii mooy muqaddam dañ koy boole mbooloo waaye ku mel ni Mbaye Seck nga xam ne soo jógee yow rek ànd kon bismillah alhamdulillah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ñu ngi nuyu sëriñ bi ak mboolem taalibe bi fi teew ko siyaara bu baax ko ñaanal yàlla yàggal ko fi dëgëral taxawaayam te li mu yéene ci liggéeyal Cheikh Moussa yàlla defal ko te ñu ànd koog moom di nuyu kilifa yi nga xam ne teew nañ fi di leen siyaara kenn ku nekk di ko ndokkeel di ko ñaanal mébétam ak jàppanteefam ci yoon bi yàlla defal ko taalibe bi itam seen bëgg-bëgg ci wàllu yàlla ak adduna
dana leen ko yàlla defal ba jëg ne am nañu ko ci zahir ak ci baatin ak mboolem ko xam ne teew nga fi mbaa nga am yéene ba yàlla boole faj aji yëpp ci barke Cheikh Moussa li ñuy wax nag ci turu sëriñ bi lañ koy waxee ñu bokk sant yàlla bu baax di ndokkeel it taalibe bi bu baax di leen ñaanal itam ndax lu mel nii lu war la de te dañ ne nit bu defee la ko war sant ko jaaru na kon ñu ngi sant taalibe bi ci turu sëriñ bi waaye ñu gën a góorgóorlu bu baax xam ki ñu am xam ki ñu àndal yaakaar naa xam nañ ko sax nag ndax kenn ku ne yaa ngi yëg sa bopp loo xam ne wóor na ne Cheikh Moussa rek a ma tàngal te mu doon lu jafe nag may wax ne taalibe benn baat la am mu xam ne moom la wax di sàmm fu mu toll mooy keroog ba ñu déggee mu wax moom Cheikh Moussa la mu wax te waxtu ne borom jamono dañ koy wóor ndax dafa naqaree xam yàlla mbootam ak sekkaram da koo nëbbu boo gisee te su ma lay asam bi ñuy wax yàlla nëbb ko ci biir turam yi service yëpp du ko wër te kenn ku ne mu ngi nii mbóot ma ak sekkara ba balaa war bokk na soo gisee laylatul xadar ñu nëbb ko ci biir weeru koor kenn du ne bis sàngam la ñii dañ ne fii la ñii ne fii la ñii ne fii la la mu làmboo moo tax ajjuma am na waxtu bu ca nekk boo xam ne ku ko xam loo ca ñaan yàlla nangu ko ñii ne waxtu wii la ñii ne waxtu wii la ñii ne waxtu wii la mboot bam làmboo tax borom jamono yi noonu la mel ku ne yaa ngi jàpp ne sëriñ mooy borom jamono su ko defee nag mbóot ma ak sekkar ba moom la làmboo waaye neex na xàmmee nag lu ci mën a doon ak ñaar ma xam ndax du niroog dara bu gis mu lay asam benn tur la wax ne benn tur du ko niru moom rek lay doon benn tur du ko niru buy laylatul xadar itam dana la wan mandarga ak melokaan boo xam ne doo ko gis mukk ci weer wi du ko mel buy waxtu woo it kasaalika buy ci yàlla it mooy borom jamono it kasaalika borom jamono nag ñaax na xam mooy boo dégloo kàddu seet melokaanam war nga xam ne kon kii mooy borom jamono gis nga buñ dégloon mbooleem sëriñ si kenn koo ci déglu rek boo demee ci moromam ñoo bokk lu ñuy wax damay lay wax lépp kat fekkoon na nga xam ko wala nga dégg ko dañuy xam ne borom jamono day ñëw wax lu kenn waxut sëriñ si yëpp naan du dëgg mu ñëw def lu kenn mënut ñu naan du sotti te dañuy xam ne borom jamono noonu leen kii nag dafa wax lu xam ne yàgg nañoo dégg sëriñ yàgg nañoo gis sëriñ waaye dégguñ sëriñ bu ko wax booy kaay leen mu wan leen yàlla. wane ci boppam dara mosul joxoñ mooy juróom wax ja dara waxtu wuñ ko mos a fekk la nga xam ñun ba muy tàmbale mooy yàlla ba mu tëjee mooy yàlla ba ñu xëy na kër gis nañ yàlla yëg nañ yàlla. kon nag kooka jaar na képp ko xam ne xam nga ko wala yëg nga yàlla nga deseet ci barab bii doo ko jëlee deseet ci barab bii xam ne li nga wax fii doo ko jëlee deseet ci barab bii xam ne li nga yor njabootam gaa ngi nii ñoo ko fi nekkal ñu delloo leen njukkal te booy bis bii tey ak jotaay bi nii tey ñu góorgóorlu ci foog ko sàmm ko mu jëm kanam suñu bopp nag la ñuy liggéeyal ndax kenn ku ne ba ngay ñëw ci gërëbal sa bopp nga ko joxoon yendoo fi fanaanoo fi te yow tey jox na la mbooloo moo xam ne kenn xam nañu toll ñu ngi yendu coono fanaan ci yow kon kay bu dee njukkal tey ñoo ko yoroon waaye kenn ku ne fay na la ba mu ñaal te defaluñ ko dara nag. ay diin loxo boobu nag yàlla dañ jox wóor na fa man naka sax doy na maa yëngu sa àll ku rëcc sa loxo yàlla yóbbuloo ma dara su ko defee nag kon ñu ngi sant mbooloo mi di sant taalibe bi di leen ñaanal ñu gën a góorgóorlu gën a fonk liñ yor
te gën ko yëg te xam ne Cheikh Moussa ni ma koy waxee jullit la bor la ku baax la l'islam lay dund leneen du ko nit mën a wane te mu wuteeg l'islam yaa mel noona waaye moom day mel ko te dafa xam ne ku koy yàpp daal di xam nga yëpp waaye kenn du ko yëpp boo dajee moom doo ko yëpp su waxee doo ko yàpp boo ko déggee doo ko yëpp waaye mun nga dajee nit na mu mel noo xam ne kay da wute na la mu bëggoon nga yabee ko ca bopp waaye fekk du yàbbul de kon nag loolu nañ ko xam dafa toujours de suñu jikkoy bopp yi nañ ko nangoo yor wane ni ñun ñoo mel nii waaye du moom daal dulul leer dulul njub dulul baax ko wane sa butaan loolu yaa ko def loolu nag nañ ko xam ñun ñëpp la nag ñu ngi sant nag booloo mi ndax kat Cheikh Moussa daan wax jaajëf doo gis rek yaa jëf la ni nga ko waxee sëñ Mbaye ca gannaaw ñi nga xam ne ay kilifa lañ jëlee fi xam-xam yóbbu ko di ko liggéey ba mbooloo topp leen ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax nii la ko sax Moussa bëgg woon nañu gën a góorgóorlu te gën a ànd ak yàq gën a def partenaire te bañ ku ñu yàq dama toujours mënoo jógee ci kër ga yaa ngi sàkku di mbaax dem ba wax ne am nga mbaax nga delluwaat ci kër ga yar baax teggin jaamu yàlla nga wàññeeku mën ñoo gën yar nga mbaax kon ku fi jógee jël ak ci kër yi war ñoo gis yow lu doon lee ko ci yow te mbaax la war a doon ngëneel la war a doon soo leen waxee xam naa yàlla wax nañ ko nag buñ ko nangul nga xam ne rëy la wala ak kañaan waaye amul luñ nga jamee waaye soo demee ci kër ga nag buñ ne benn nga ne ñaar lañ nga xamante ci teggin nga sànni ko jaamu yàlla dañ nga xam nga sànni ko lépp nga bata ko sànni caan xam naa ne jeex na soo leen ne fa ma demee dafa faa defoon duñ ko nangu day jàpp na fa yàqoo moo tax ñu bëri ko gisee bu sax day yàq waaye yàqul képp day nga sax te it nag képp koo xam ne dund nga lam la jox koo nekkal dina la gërëm buy woy jur bu dee dëkkandoor ndax ci ko ju baax ak jëf gàtte bu baax lay gis ci yow ndax mbaax lay def ci yow nit nag mën a yor ci baax mu mel neneen su ko defee nag mën nga xeeb nit rek ci yëngu tilim wala yu xotteeku wala ñàkk solo waaye yàlla moom xeebu ko moom kon nag taalibe yi dañ góorgóorlu yéen itam mën na tilim waaye xol yi moom set na wecc su ko defee nag nañ dund loolu nga xam ne moo nekk ci xol yi ci wax ci jëf ci dund bu ñu xeeb bi nga xam ne dañoo xeebee ci yére wala xeebee ci daraja waaye liñ am moom dëgg la te xeeboo itam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di siyaare sëriñ bi di ko ñaanal yàlla yàggal ko tabarkeel ko